بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. رب كريم واسع ويفلل ووسيلتي عبدا لدي مفلل ديخي وفقري قد عسل لو ما مأم بالمصطفى من صدقه لا يجعل. يا رب صل على العبيب محمد والآل والعصاب من قد فضلوا. أسكى صلاة مع سلام ولتدن رضوانهم يا من لوجهك أحملوا. لك كلكني لك جوستي لك نيتي لك خربتي ومواتني والمنسل لك ملبسي ويراتي ما لو إياه ولك المداد ومسرب والمحكل. حبل الإدامة ما تهيب ودرتدي في مسكني طوبى التي لك تنسل. عنك ارتعالي واتقاني راديا وإليك قصديا راديا لك أرعل. ناجيت ربا واسعا خطابني بالجود والإكرام نحن المسل. هو مالك هو نافع هو رافع وواسع وهو الجميل المجمل. ملك له صرف وقرب وحل وكشل له بر وبحر يكمل. وجه له متوجه بالمصطفى وبأهل بدر نفخة من كملوا. رضوان من درخوا إدوا عليهم وعلى رفيقهم الذي يتطفلوا. ضيف ضيف يرتجي من قراء ممن يكرم من يسعى ويبجل. وليت عن لخي والاخو مدبرا لله. أبقي به وبخدمته ماء النبي والذي من أمه لا يصل حتى لو ويسوقني ما استخي ولي جل جلاله أتوكل. ناجيت ورديت أن وارتجي كوني راديا إنهم قد يفضلوا أبل المناوى على الوسيلة صليا. يا من يقدم من يسعى ويفضل إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم حسبنا الله ونعم الوكيل. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. إن الذين بايعوا رسولا
بخدمة خبي الجليلة نجو من السقاء والإفلاس والناس والجنة والخناس نجا منافيس من تردد ومن سكوك ونفاق والددي استاعة الرسول طاعة الإله طوبى لمن أتوا دون عوى لها عبد الله قادم الرسول دنيا وأخرى اسمة وقي رسول لها عبد الله خادم الرسول لهاسا عبد الله خادم الرسول دنيا واخرى اسمة وخير رسول سلت بجاي باسم من ليس له شريك يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا دبر لنا نويت ان ابيع اليوم رسول هل لي يصلي لي حبي القبول يسر بجاي لي الوفاء بالهد وفني بالأنا بيت على عبادة لك ثم على قدمة لوجهك افتح لي الدار فأن لا يسال يقودني إلى رضاك سو الجلال هنس في بدرة والسلالة وهب لي الإخلاص والكمال والسقط بالقرآن السقط تفسيرا لي وبالحديث عبل سيرا نسلت توبى يوما ضيفا يا كريم لك فأكرمني إكراما يدوم كل مسكنا مؤمنا أنا بالمصطفى عبدا قديما أسمنا أجب لي العلال والسبيل على هني أقبل عملي على الدوام نجيب جاي المصطفى المقاني من المفاسد من الأسمان نجي جنابي من انقفادي بدا اتفاع وسيا الأمراض منا عليهم دارا بالسلامة وبالسعادة وبالكرامة اكتب صلاة وسلاما يا قريب للبر أني منك وجهني مصيب يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا كل خنا الله الله جل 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 الله جل الله جل هات الله الصمد ليس له من والد ولا ولد ولم يكن جل له ولم يكن جل له كفوا احد وسرمدا بالملك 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 ولم ينفرد اشهد انه لله الواحد وان احمد رسول العابد سيد ان الله الواحد وان احمد رسول العابد سيد ان الله رب الخلق الله كمل مكمل سوى والكون كله له وما هو الله موجد بقي موجد فإنه موجد كل موجد الله موجد بخير موجد فإنه موجد كل موجد وقل جاء الحق وشاق الباطل إن الباطل كان سهوقا من الحق جاء الحق للحق في صحب بحق مبين لا يعاني من كتاب كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم نور السرقة والخربة كتاب مجيد من مجيد ممجد لعبد مجيد قد على الوتم والخربة كتاب عسيس من عسيس مؤسس لعبد عسيس دونه من قربة فتوبى لعبد يحمد الله ربه بتأتي القرآن كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا واخرى من الكرب رجونا من المولى بخير مطلب
وفصنا بي في كل دفحين وفي جلبي لقد صار كنسا باقيا حصة لنا يقينا بي مولى عسى كل سجابي إسامة اللون الآية فصنا بمقتضى هلا قيلنا من سري الجال بلوبه قهرنا بي أهداء طرن وخادنا طرن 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 وخادنا إلى الأكرم الوحابي في البهد والقرب تفرقنا الأعداء والشك والبلاء بي وأننا القسمة بعد انتفى الجسم سفنا بي من أدانا تلاكين بجاي لسي أمداء قد قدد بي عليه الصلاة الله جل جلاله بأصابي أنا لأفضل اسم عليه السلام الله ما دام مصطفى وما لين المولى بأصاب الصحب اللهم صل على سيدنا محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله عليه السلام الله ما دام مصطفى وما لين المولى بيا سب سبي وصلى للحق من الحق المبين لخادم ابانا وما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق دفر رجلي من كان لي بكرم وتلخي لم ينوساتي جالب النيران او جالب الغارين في القصران لم ينوني در النار دنيا واغتسل الباقي بقيد سنيا ملكني ما لم يبيع عني وخاد للبقاء بمني كرامتي كتاب من وفاني بي إلى الجنان مصنفاني ما ممات قدنا نفوسا ولسواي ساقه تنفيسا إلا سوى نحو انتهاء الموت نهى نفوس كلها بفوت لم تلوني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوت موت لسين كابدوني بدله من موت نفسي ما ناني جدله ترس عن الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله كفاني الباقي ممات صمدا وببقائي يسر أحمدا نفعني ولم يدرني ولا يدرني كل عليه ولا توسعني الأمراض والممات بقى واسم من السماوات علمني بقولي لله البيت رافيا بالمدية لا سكة لا لا سك لا سك لا سك لا سك لا سك في كوني بلا مين في وبالكتاب ولا مين ملك لا مين والأمين كتاب باق جان التمين خاتمة المنجات بالخط آس الخط جعلني الله تبارك وتعالى عبدا له وخليلا له وحبيبا له سائرا وباطنا وجرا له وخديما لرسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم والله على ما نقول وكيل وسيد الله تبارك وتعالى لي ببيات ثلاثة وثلاثين ودمائر وأفسد ملو نخلا بسالك لكن الله يسد بما أنسل إليك تيية من عند الله مباركة طيبة سيد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أول العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو عزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام إن الدين عند الله الإسلام دين كتاب المصطفى لا خير وينتهي إلى سوى يديره للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخراء وإني أحمد يعينني على سواد صمد بجاي قيل القلق إنهم الجيد دينا سوى إسلام لا يهمد إن الإله يبين الجدد إن الدين عند الله الإسلام وسيد الله تبارك وتعالى أن كاتب عاصي نور في الله متعبرا وأن الموت لسي كان متوجها في قوله تعالى كل نفس سائقة الموت كل نفس سائقة الموت كل من عليه عفان ويبقى وجه ربك سل جلال والإكرام كل شيء هالك إلا وجهه كل نفس سائقة الموت ما توجه إليه بقدر عصماتي ساتي بلا توجيه سيمني إليه أبرا والله على ما نقول وكيل كتب الله تبارك وتعالى أن بيت الله الأرام ترفع الملائكة إلى تنبع وفي محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ما الأمين الوحي ويدقل ما مكاتب عاصل وروفي ما الجميل كتب ولم تأتي إلى ما ليلس يكون وما في أي
مريدين كتب الله تبارك وتعالى أنك تباسلوا في أمن الله تبارك وتعالى مما لا يودي إلى المحروف وإلى ثم لا يفعل الله تبارك وتعالى قبل هذه الليلة فيما يندو إلى اسم كتب الله تبارك وتعالى أنك تباسلوا روفي وجور الله تبارك وتعالى في دنيا في دفي والجلب 400 سنة بعد عسى القتل المحقق من الأق المبين ولا على ما نقول وكيل سبحان ربك رب العزة ما يصير والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مكي نيلا كون دفلي سير واجور كون خامن ني نيل نيل كون دفلي سين واجور و تيد وا مات نيت سي رسك بيسوب ايد بو نه ولا لو نه دا نان يوني ñu ñew jël ci mo dama daan wax nema dama bëgg nga dima netti xassayti serigne touba yi benn bis ñu nekk ci neeg be neegu ku tedd ko gi neegu serigne mamballe bi mu yëkëti lo ma wenn mbax waxande wu aji won ci kaw ma yëkëti waxane wacc ko muy xol tiri xassidi yi ci newon mu dal nema dal di xol ba bu gis xassida ashabul jannati هم فيها خالدون منما سيغ مام منكو مباكي منما كي دي سيغ عمر داكو دان جانغي جانغين مو نيه تما ديغيل جانغين بيغي جانغ جانغ قصيده يي قصيده جي دي بوكو جانغي دا نيه ما اندك موم سي سيرين ساليو توك موي وقتان اك موي ام لوموي واخ اك سيرين ساليو ماي جانغ با جانغي مي نينا بين جيني موم سيرين بي شيخ بسيرو مونما جانغي مي دا مودي فابي سيرين ساليو سي لي مودون واخ اك موم dal dima cey ak neexon nga diko defal mané ko mbacké khat khana khat khatu keur ga rek ak doy waru keur ga ngir bëgg gum ma bëgg ak fuma tégon ak tiofel gum amon ci man ak ñewentu gum amon tay fuma ag tay mom buma amé fit rek mom cheikh mamadou basir mbacké tay buma téwé ndax dang ma wot soñima soñima né ma njangmi la bëgg nga bayyi ci xel njangmi waxuma la magal gi way ñangimi la bëgg nga bayyi ci xel manela mbacke fassna ko yene ci digënt bi ab soñ mu graw mëna ci ci melni ñu naan ma da nga naan ndox ak nang soñ mu graw dugguma mëna billahi barke borom tuba mbacke xamna li mom benen affaire la waye nak xamna liggey cheikh basirou mbacke bi luy téma tabbi ci yaakaruma ne li dina téma tabbi ci dé ndax ndax soj di wax mom lu jafé la waye seigne abdullah hat mbacke ma nga ñaan ci barkeb cheikh basirou mbacke barkeb cheikh mamballa mbacke cheikh habibullah mbacke wi nga xamanteni ni ñom la suñu wajur yu topam jaayante ak mom da len daan wax naan li fi yor li fi nek du ñeek deug sax du luñuy maye du luñuy saraxé dañuy jaay ku am ñeek jënd ku amul ñeek defal ni topal sama baram bay ndom ne xana ya ma gëna xam li malay wax wa dañ ci yegg waye ku gis sunu wajur ya gis ñi ñu mel xamna ñun naxunu señ mam balla naxul sunu wajur ya mbacke yalla so fan di doj yalla nga fi yagg dem ba amna luma la xon mom rek la ñuy seddeli wat fasina na ñacc rek ci yow wakiru rek na ñacc rek ci yow fo ñu joxaj rek fofu la ñuy wëy lolu sant rek ci lañu nek mbacke jere jeuf mbacke sun xol set na guuy seigne mustapha mi nak don jang ñok wayjuram ño don and waxna ko legui la don ko waxtane ak mak baye fallu ndjay ñi fateliko tourner ñu dan def ci tundu wi mustapha mi yakarna bo bu juddo baba yakar mu ne sax bobu judduna motax mané ko yegna sa mbop de barke seigne touba yegna sa mbop mustapha jere jeuf geey sun xol set na guuy seigne mam tierno jere jeuf sun mam balli ñing ñu ngi ñaan ci dole cheikh khasaidi yalla nga yok ba yekku ci khasaidi kon ñu jëkënte ak waxtu rek ndax mu ngi naaj te toga bi mu ngi yag ñu jox suñu jëwriin sun magum talube bay ndongo geey mu am ay kaddu yu mu rotal ci bir jotaay bi kon waaw kaddu yu soñe rek bismillah يا
lima fi da def te tele ko am nañ ko man diko def ma ngi leen di gërëm den sa duma jaar ci turi yakarna dara manki wu fi kon melna ni ñako da taxaw joguñu fi di sant ñepp di gërëm ñepp di jaaji ñepp di soñi ñepp te xamne ku demut alara bay señ bi dem di wéri fi rew na kon yëngu mu ta ñak kon ku yëngu ci lo xamni wër na leene da nga ci jël aduna jël ci alakhirah sa ñott war na rafet señ sambake day ñoo nga lay ñaanal nga tax nga baye ité ja nga da nek dik tok nga xéré to lepp jajj la aduna ay dox de mo man nga sa bop momato sa bop parce yene liñ lay baylo set wicc fekk nga fi say dom yu la meuna jappale fekk nga ñu japp kon na japp deugar le sen baye won fi ak sen mam bi na ngeen ko yok way bu wañi talibi nak talibi kenn mu leena fay yalla yalla yok fari yok man gi xewali bawan demu ci dekk bi yalla yok ñiko ne def yalla yalla sa borom yok seen wërte munu ma sori ci wax jela ndax dana diké nek nit tay diké wumako ndax lolu mo dogu demu ak nim démé sa wakar bet na len tank bi la dama ko ne bayima ma liggéey wuté wuté nit ku ma do waxal nak dafa dem yoonam jerejef bay ndongo ne lim yene wax dal ci xol bi mo fess del xol bi ba munuko yabbi mom la bëgg wax neena dafa am lum yek ci xolam lim yek ci xolam nak munuko soti xana kay jundju mom doyna borom xel xana ñu xame ko nonu rek bay ndongo yalla na fi sa borom yagal la te wëral la ci daraje señ mam balla mbacke barkeb cheikh mamadou bass jerejef baye ndongo nu lay sant bu baax tay ñaan suñu borom yagal la ci suñu kanam ndax sa yag ci suñu kanam suñu jerej la kon ñu ngi jox suñu jeewrin baye modou mbaye touba mo am ay cadeau yu soñé ak fatalé yu mu nuy jox ñu mën ci jeriñu bismillah wax deug yalla joxon na man jenn mi gan nga xawatisé sa war ngi leen di nuyu den siar den balox te den bala te di leen dogal sunu ngant bala ñu tambalé wax le sonkul bo xand ak dama koy fatalé bu wax wopé na deg gi wër li nit ñi joom ci wax yi bu ko kenn japp di ko liñ ci xaar dem ba deewal la ci am ñer jariño ko la ci am ñer nga wacc ko kon no ngi leen di nuyu den siar den balox te den bala di soñu sama bokk di soñu sama bokk talibi soñé bi nak mang koy jaar ci fi señ mam balla tudon légui ci mag ñi fi neen ak leen señ mam doon wax señ mam man na ci waxtaan lu wër ak gennam jabanu fi kuma juddu waye mo yar sama bay te dan da wo nuy tok muy waxtaan ak ñun señ mam ne te magam jëm la bok li nga fekke wul ñu wax la ko nga deg ko te fatte woko ak li ñu la jangale li mu ni señ mam naxulen neena bama deme mbak jarim toguma fatal bay jaru sama baye neena ak soñe lay jox ci non mokki talibi adijuma damay soñu ni no wara jappé sama baye neena do neena mom neena mom mel nawet la nawet mesere ñu wacc ma neena ben neena ben nawet la fi nawet ñu wacc bisu korité lam ñu wacc mom la neena musnanu yi bay fi ci mesra neena baxaw bi rafet lol neena nu bay ko mbay mu rafet seigne mam setti ko neena beug lol geureum nu neena nu daldi yonni ndaw ne ko ne demal ci seigne mam ne ko nanu may lon dogge ka ngir bimu bege neena nu defen rek tay am na ndar neena ba ndaw lañuy wax ko seigne mam ne seigne mam da ko ni bo deme wol ma ñi ci daara ji ñepp bu kenn dess sama bay neena nu ñu fess ke kess ke tel
neena bam neewu yu len ma rek tit nañu xam nañ ni wax nañ lo neena bimu dikke bimu genné kanam ngir fa tang jeer mune ana ko yoni won ki neena nu tek mo wax ko ñaar yon ko noko yoni muy lu len ko waxan mune ko dan non neeku señ nan sey bi nan maylu jende café muy len na mucc tay ndox mu ngeen nan gadul len mako gaduluma len ko fi woowuma fi kenn yeena fi ñew di da ngeen di liggeeyal yalla ndab la serigne touba tayen cheikh yi fa amna fi ko fi def lu ken diful am ko fi ko yaakar ni mbar mi ya ko fi bayyi rucci sab gal ci wi sama taabi mako talal jorof ñu fekk ma fa li la serigne mam waxan muy deug te taxul mak ñaru ci kon nañu am jom ponkal moy liggeelo joxoko ndox joxoko aj joxoko reer joxoko neebum teud niko diggeelu na mal ndox te rucci wul goppam ñibi te kenen di wu ko fi won dañu xamal lañu wut nañu am ngor te baye bu señ bi laaji jundi bu saaji laaji laaji teemer nga denc jundi doxé fukutina rew mi neexul nañu am ngor waxna ko fi waxata ko fi kenn jappunu ci xaré do ñuy jaam ay gor lañu kenn jibarunu kenn melul li politiciens dox di wax ba nu gëm la top la kenn ku ne ya xol sa bop am lo ci bëgg mënoko te mënoko ñak nga sét ko leni manal nalako nga dem jox ko sa bop sunu bay buñ wax bay modou mbay dekkal gëti saliw gey mi xam nako tidiar la won da señu blat ne nañ wotel abdou diouf nu ne ci liñ ci xaar leen wax ko fekk fanan du kër def dik ni waaw bu ngeen di jébal lu ngeen di wax ñu ko dan ma jox na la sama bop ad na nga la xara lo ma digal ja ko def lo ma tari da ko def mu ngi wax ngeen lopp de lutax señ bi tegal digle adina ngeen adina rek yeena ko xam na ngeen wax da ngeen jagen bay modou mbay tidiar la way moma ci yen joxna sa adina nga la xat lutax señ bi digle adina nga na adina la rek am la yeen waxan da ngeen jagen len waxan noko wax ken wax lo wunu ko nan ko rek soxle señ bi fi geunalu nu sun soxla len waxan du deug soxle señ bi fi geunalu nu sun soxla len waxan du deug ku gor gor lu ba baye añak reer sa keur la ca def bu señ ba soxla war nga ko ja mana def nanu am ngor bu re len waxan deug la ci nun te lan jaayante won xatchu ku jaay ñu fay la nak momato ca la nga yoran dara ku jaay ñu fay la lolé momato ca dara bu ko baax yow dara ko denk bu ko soxla jël ko ngeen ban wax wa assalamu alaykum bi ci doli ko moy yeen gone mesra yi amena li tiant ko mënuma leen ko wax ndax modou mbay me ak ñu melni mom nun ñi daan dem ci wañ bi ak dugg ci yef yef ak genn tay yi ñun xam nañu li ngeen defay lan ndax man de bama ñewé batay faato ak jogumu fa xana lu ñor fekk ma té dara yaqku kon jeer ak yeen jëf gëreem na leen sant na leen ma ngi leen ñaanal yalla na sun borom defal leen ay xéewal yu kaw seen mu jor yalla na sun borom yëral leen yalla na sun borom nang seen liggéey mustafa gey yow mi doon jang amna loonu fatali de amna loonu fatali sa wayjur won ko daan bokkal li defi yalla na sun borom defal la ngeene li xasaay yalla na sun borom defal la barke xasaay yalla na sun borom guddal so fat seral nga xoli nit ñi de ku fatte won sa wayjur wa de fatali ko nako guddik tay jere jef yalla na sun defal ngeeremal xasaay di yalla na sun borom defal barke xasaay barke serigne touba ngeen bal wax dama xaw desse wir tay barakallahu bay modou mbay yalla la yalla wéral dewen ba nga gënno yé gënno daggi ndax kat paak lu ñaw ñaw dess koy nam té nam nga nu xamal nga nu lan modi talubé kon ñu jox jëwri ni kadior bay saliw gey mu am ay kaddu yu mu rotal ci mbolo mi kon bay saliw bismillah afdalul kalam ma aqalla wa talla السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نوغي سانت اب سونو بروم بو باخ جير سانغ بو باخ تاي نوغ واخ لون نيو ما تي كادور غير بات كادور كادور بني كو تود سيغ مام بالا سيغ مام بالا بو تيغا تود سي كادور سيغ مام بالا سيغ مام بالا لا با كادور گيس سيغ مام بالا داغ نيو فيك سيغ مام بالا با كادور دي كادور ñun talume yëpp it nag dana war a dégg ndigal sëñ Abdoulaye Mbacke la mën a xam noonu fu benn talube ne na mel téeméer fa ne talube ne dafa ëpp waaye mu defa xam
jerejeuf baye saliw man de kadior dama fay jangé ak talibé sa bu mo fa démé dé dina fa dolandiko lo xamné damay lér né man mi dé sama talibé manki won na ngir seen ak deug ak seen pass pass kon ñu jox jëwri ni ndiarém baye modou mbay mu am lo xamné baxo won nako cheikh ak talibé kon baye modou mbay bismillah ñu délu ñu sant ñep man na ku jot ndigal rek do ñak barkelu amna fu modou mbay laal dama ko ci defal ci sama bir waxtaan moy wa mesere rawatina gune yi yor liggey bi Cheikh Abdoulaye Mbacké soxla mëno ni ki ab talibé mëno ki du talibé kon nu daan fekke ca Touba dañuy dal kër señ Cheikh Arta señ Bass ne fa fala señ bi aman ab sëngalub sen te ak mu def ko ñaar di wax bacc mbay dekk mbay yaalo boba yi ñi xewlo moko fété wu lu ñu fay defar ci ndawal moko fére japp ci lool ba yalla yob kon duma ci sori damay wax lama señ bi digëlal ma magal ci joge jogo andak ki yur sama wajuru jigen mam asubay ci guddi muni señ bi kon dama bëgg nga ñaanal ma ndax nun kat auto bi ni dugg daru xudur la nek fa lan koy fekke modu mom bu fajare mu ñew señ Basir Mbacké yalla na yalla yok leera muni
mam asu sama yaay dama bëgg limay wax nga fekke ko waxal ma ak modou mi dimi magale neexuma baat bobu tirna ci lol te xamaguma fu señ bi jëf mune ko ha amul waaw mune ma kon nak modou dengali señ bi wax mané kon de tuubna mune ma lima bëgg di téla ñew yéxade mané ko lol amna mune limi indi xébuma ko waye lol la ko sant ndongo geey mit amna lu ci mëna séré dañ no tégal ci fas yobbu nu gédé kër señ assane boussa boba nak kër ga neexul nek sama kër bay ciir noko dakk ndax foko daara la dañ doon jël pem mi rek def ci ciir bi ci gën gi door ba jox bi wacc ñu togg ba mu ñor bala sedd ñu taaj bu sedde de am ño xam buñu jëfëndi man nañ ca loola ba yalla yobbu nu ca suñu kër ge ca surra ñu defa magal bu jant Moussa sox bañ julli timit ba señ bi julli ge ñu yak reer yi jigeen ñi dañuy wax ni fi bokul ci Touba waye defena ni kon ci Touba la bok legi de ba ken gënul ci bok ma and ko Cheikh Basirou kon nak limay wax mam balla luma ci degul xawmako waye Cheikh Basirou ma yar man na ci wax lo xamni li du neexa wet waxna itam ñima ñi nga xamni ma leen jité di sama wa kër ku jëm fenen ya fa jëm waye man ci kër gi rek la jëm ci kon li Modou Mbaye wax may ñew ci kër gi bacci di taxawé loolu ba yag ma taxaw ca ba yag ma am ko xamni luma daan def man nako ba mana def lo xam man munuma muy Abdou Mbaye momit jappale na ma ndax dem na ba yag mané Cheikh Basirou muna mané ko man day suma démé dewon na ni sax ma koy jitu suma démé té am Cheikh Basirou daguul ci sama atti duma neex mune ma lu jot yom kuñu wax Abdou Fall defal ma teranga ju reey ndiaré yorlu tol ma da ca dal munu mako may mbub aw mo xalis bu ma koy jox mané ko anta ak soore ko ci dekkati am goor Cheikh Basirou la koy tuddé mune ma bax anta am doom ma waxuwaat ñew mesa fekk ko fii ma ne ko man de laa waxan daa jee bëgg a génn Mbacke mu ne ma mooy lan ma ne ko ante de am na doom muy góor waaye duma la ko tudde ma bëgg nga bàyyi ma ma tudde ko Abdou Fall mu ne ma sans wàll bu ñëwee dinaa ci ñëw sama ndiyaay Abdou Sakor dana dem baaku njéeme dee fa jaar tudd mi kañ la ma wax mune ma dee fa jaar koo bëgg mu tudde yàlla dogal Abdou Fall moom ba mu feree ba am ñaari weer wala yu teg ma nga ci armeri kër Baye laaj ka ja tegu di Cheikh Basirou ba ma entene da ngay dem Guinée wala Casamance ma ne ko maa ngi dem de ah de weer wi moom yàlla na yàlla dolli sutura ma ne ko bu dee góor rek ki ko moom xam ngeen sunu jàmbari ñëwee ak bu ñëwul Cheikh Basirou kon Cheikh Basirou daagu na ko Abdou Fall daagu sëñ bi mënoon naa gisee neneen waaye moom na ma xam gisee neneen kon man Cheikh Basirou lu ma digal rek war na maa def loola waaw leneen li ma ciy yokk mooy Cheikh Basirou moom fi laay yemale saay wax sama bëgg-bëgg la nag
mi ngi jaar ci yoon yi gone yi jaar ma ngi ñaan ku fi ne nga ma ko dogul jël ci wat ci bay te ci taxaw ma bu mu ne ci amoon na yéene am fi teranga li ma daan def magam di ko def daana dawal auto ñëw bisu magal def ci lam ci war a def def ko ci bëgg naa mu dellu si bu yàlla dogalee la ne ma xam ni mu kon Cheikh Abdoul Mbacke nag ma ñaanal Cheikh Bassir Diouf man nag faa neen tey laa fa gën a ne ñaari juma yi Seigne Touba gën a fonk mbaa fonk na yépp waaye yooyu ci lañ bokk muy juma yi Njaareem ak juma yi Touba suñ doon julli ñeenti rakk ma julli ñaar mu des ñaar muy toog di taaya su ma faatoo ci biir juma ja mu soobee laa jur léegi nag dafa am lu ma sëñ bas daa sant bi mu demee sëñ laat mii di ma ko sant daaw nu xaw koo cof mu wàññi ko te bëgguma ko ko cof ndax Cheikh Bassir ba ma ko digalal danaa naa lalal sa kaala ñu laaj laaj ko lañ ji jëm bu soobe ma di ko laaj fii di ko yóbbu ba la ma dogu woon ni bu soobe laay dem sëriñ ba faal saa wax na ma fa loo xam ne du ma ko wax fii kon loolu tax ma jëm bu soobe kon nag Modou Mbaye lalal ma foofu sa kaala rek ku ma la barkeelu ci laaj ko ni muy mag ndaw kii doon jàng itam man defe naa ni tey lañ mos a gisante waaye waajuram ay bandam amoon naa ko bànd yi roof kon nag sant bu baax a baax kon yal na li yàgg sëriñ bii nag sëriñ Fallou Mbacke mii wax na ma baat boo xam ne def naa ko ci sama xol bu doon kaamil la ma ne mokkal naa ko ndax góom nanu ca mesere ca minam ba àgg mu ni sëriñ Blaate mii li mu nongu xalifa yi maanaam sëriñ su ndaw yëpp nangu ànd ak dong yi li ne ci tool yi dong yi togg mu ci jëfandiku def fi néegi ñax sàkketi gi tax bu tawee muy tooy néeg bañ fa def ci làmmiñam la jóge moom mii waajuram yal na ko yàlla yokk ay leeram kilifa la woon ci kër gi daa ko dox am na lu ma ci kon nag sëñ bi man li ma bëggoon a wax lépp mun ma ko waxal sant naa fii daal maa ngi ñaan yàlla na ma fi yàlla seeyal jëmm feneen Cheikh Abdoulaye Mbacke mii yàlla na sut Mame Mor Diarra fan sut Mame Balla Mbacke fan sut waajuram aw fan loolu rek moom la amoon li ma war a wax lépp mun ko koo waaye tey sama xol may daa fees lii ndong ngay wax nag ci tànkam bi daaw bi may ñëw fii sawaruma woon damaa jabet guddi gi dinaa ci jóg ñeenti yoon giñ naa ko ci Cheikh Bassirou Mbacke bi may jàpp fajar rek laa gis loolu na ma ñëpp ñaanal mu gën a jëm kat jërëjëf Baye Modou Mbaye kon ñu jëkkanteeg waxtu rek jox Sëñ Fallou Mbacke Ibnu Sëriñ Gédé Mbacke mu wax ci turu ci kàdduk sëñ bi
بارك الله فيك يا شيخ محمد الفاضل نغي نان فان يو غودو ويرغي دوليكو خام خام بي يوكو با ليپ لو نال تي الاسلام دي ريك سون بروم ماي لاغا مان كو جيفي نو كاوي نيوت تو لو تي جيف لو نيك نو جارينيوكو نون طالبي يي اك مبولم كولاكو ييني كون ني جوخ كادو غي سيرن مام مور ماكي مي ريك تي سيرن بي مو ام اي كادو يو خام ني دا كو امون ديغال تي سيرن بي مو جوتي ليل كوكو كون ني بوك كو ديم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآل وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعم صلي على سيدنا محمد وآل وسلم أنا بعيد عنك أنا بعيد عنك أنا بعيد عنك waxon na am ñoo xamanteni nak faaw rek mu gëna fiat ci seenu ciat ci ñoom dina bi santé ñepp rek man képp ko aju ci kër gi ak ku aju ci kër gi ñepp rek sëriñ ñu leen santé nga xamni moom lañu ñëpp ci bëgg ci wax ni jabootu soxna ummi moom sëriñ mambar na ginaaw bi ñu ko ñaanu bi suñu borom yok ko yeen balé ak mbolim jabar suñu mambar li nga xam ñoko nekk rek mune seenu taxaway ci bis bi radio ko na ci bu baakha baax ni sant bu baax wax ni jabootu soxna daba mom serigne mambal mom itam fande mo ngi seenu taxaway ci bis bi rafet na ci bu baax mo wax ni ak fi nga xamne fene koy def ni sa rek yi ak wa yeesi serigne dana gis na seen taxaway bu baax la yeesi seen daayira yi serigne bi gis na ko neela anaka dembu fi lañu yandu ligay day rota am fa nak ak yi nga xamni mo ci nek yepp rek ci ginnam yepp da serigne bi ne ñi ngi sant bu baax baax way serigne bi wax ni mi ngi sant serigne mustapha mbacke monsieur lamia gis na taxawayam ci bis bi ñi ko sant bu baax wax ni jigeen ñi nga xamanteni ni tamit wax de ken di ñu dess gis na ñi nga xamni danaka ni lañ doon topato wañwi ak topato gañu jigeen ñi kon ñoo top am sen sant bu baax baax kon dal serigne bi bay weekend bay sant mo wax ni nak ñu gën ko soññin manam mbolo bi ngir ñu gëna xam li nga xamanteni mo ñu fi indi ca bay ñu def li nak lepp liko ëmb rek danaka mo day delu wacc liggéey serigne touba liggéey serigne touba rek day del kon dañu ñaan liggéey bo nga xam mom lañu liggéey serigne touba mu nangul ñuko ndax buñu ko nangulé rek dana ci amé lo xamanteni lu reey reey lay doon ndax mom ci bop mo wax ne hab lil ladhi khadamani ihsana malakan aw maskura aw insana yalla nga may nga xamni ñoomay liggéey dal ñuy ñek ño xamni dañuy rafetal ne mo ne ki may liggéey nak mo xam muy malaka wala kul sutral wala manam nit loolu dañ ci déggé ne sëriñ bi ñeneen ñu dut ay nit ñu koy liggéeyal ñu aw malaka kon ko koy liggéeyal wax dëgg ko gor li ci war nga ko defal bu baakha baax bari na nak lo xamanteni diglé nako ci kuko liggéeyal lool faawu rek ñu soñéti ndax li lepp liggéeyal Serigne Touba rek manam ci lay del manam ko nek xamna ni manam bi liggéey Serigne bi rek lañ ci dak kon nak lim waxone ne innal ladhina sarahu li khidmati falahumud diyara wasata jannati yalla buñ ci kenn ëppul mu ñi nga xamni ñoy ñëkënte dal di ma liggéeyal ëllëg am nañ ay kër la wax ci digg aljana kon kër yooyu ne yal nañ suñu borom jox suñu wàll ba nga xam ne moom koy sëkk li ci des nag mooy ñu gën a yeesal suñu pas-pas fu ñu toll rek xam ne ne moom niñ ko waxee rek dañoo jaayante ca képp ku mas a am dara ci yoonu yàlla rek jaayante moo la ko may sëriñ bi wax nañ ne daa daan wax maanaam tayal bi ne leen seeni bàyyi
maam sahaba yi ñoo seeni baay ci diine sahaba yooyee nag dañoo jaayante wu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba alquran di ko wax laqad radiyallahu anil mu'minin yusbayyi'unaka tahta sadr maa ñi nga xam ñoo jaayante woon ci ron garab googee ba suñ borom dafa leen xam ne moom la leen defal ah Serigne Touba tamit ñëw nag moom itam am lu mbëgg daa di jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam kenn ni mu ko waxalee boppam bayaxtu xayral wara billahi wal xalami di wàcci rabbil wara zinnati wal xalami kon dafa jaayante moom ci boppam liggéey ba am li mu am kon ñun tam bu ñu bëggee faaw dañuy jaayante nag faaw ñu jaayante loolu moom da nga ko xam bu baax a baax jaayante gi nag da ngay fexe ba topp yoon wi sa bañ a def comme li alquran ni la wax wala tatabiu subula fa tafara maanaam topp ay ñall moom loolu dafa wóoru day nekk ci yoon woo xamante ni yoon wu leer a leer loolu dañ ciy def ak soññee rek waaye wax dëgg daa mënta ñàkk xam nañ ni góorgóorlu moom maanaam mi ngi am bu baax waaw léegi nag li ci des mooy képp ko góorgóorlu moom bu soobee yàlla da nga jariñ ndax xam nañ ni fépp foo gis ci yoonu murid wi ab taal di fa jër-jëri maanaam kër boo fa gis rek dara di fa tàkkal mu leer na ne bu sëriñ bi génne woon ak gilingam ca taal boobee day kii maanaam day fay nga xam luy tàkk fu mandi loon rek moo ko rek wax dëgg sedd na ci maam Mor Diallo ba mu doy sëkk doon lu am na ma wax dëgg it sedd na ci suñ maam Balla ba mu doy sëkk kon ñun ñi nga xam ñoo ñëw di ko fuur si ñun ñoo war a xool rek ñi nga xam ne ñi nga xamante ni ne la ñuy def ba am ko def gi ba am nag góorgóorlu rek moom lay laaj waaye ni ma waxee woon nag góorgóorlu bi xanaa ñu koy soññee waaye ñu ngi ci ndax kenn ku nekk xam na ni doomu aadama lii rek la man maanaam tel bi li ñu man yëpp wax dëgg sëriñ bi neen ñu koy def ndax benn ngi jël seen addiya di joxe di tuur seenu ñàkk loolu nag boole ci sax léeg-léeg ñu tuur ci seen i ronkañ loolu nag daanaka doomu aadama wax dëgg loolu la man kon maanaam léeg-léeg yàlla xam na ni boo leen gisee buñ toogee nii banque seeni tànk toog noonu joxe seen lépp ci yow doo yëg lan nga leen war a gën a image boobu image bu doy waar lay doon ci man léegi yàlla xam na day am yëg-yëg ma di am boo xam ne da ngay xam ni lii kenn da koo mënta am pour Serigne Touba yàlla xam na loolu laa ci dem ci yëg bi lii da ko kenn da koo mënta am maa ngi pour Serigne Touba kon li mat a ñaan rek mooy ñu ñaan nag Serigne bi maanaam nangul ndax lu mu man di doon rek lu jëf jëf bëri bëri wala ak lu mu tuuti tuuti maanaam la ci am solo mooy nañ ko noonu xëy na nag bu bëree ca nangu ko moo gën waaye bu lu mu bëri ca nangul ko tamit loolu maanaam ak loolu lañuy indi comme wooro boobu nga xamante ni daal moom la Serigne Fane doon junj léegi loolu yàlla bëgg nga dal ndax wooro moom baaxut yaakaar ni yaa nga ca ba ne ba noppi fekk na maanaam néppoo ca kon daal Serigne bi wax ni ñu ngi sant ñëpp rek rawati nag dëkk bi nga xam ne mooy misal gis na ni ni ñu taxawee ci bis bi gis nañ ko bu baax a baax lu tuwar rawati jànkat alquran yeeg ñi doon def set-setal dëkk beeg yëpp rek ndax li waral ñu leen sant mooy bis bi dañoo amul lu dul moom ndax li tax dañoo amul lu dul moom kiñ koy defal moo ñu boole ci Serigne Touba te Serigne Touba ku la boole ci moom defal na la loo xamante ni mënatoo koo fay moo tax bis bi képp ku ci jàpp maanaam day doon loo xamante ni lu rëy ci Serigne bi lay doon loo xamante ni doon loo xamante ni lu rëy ci ñëpp maanaam lay doon loolu wax dëgg noonu lay dem waaye it Serigne bi xam le ne maanaam am na jëwriñ yoo xamante ni dañ doon séq ak ñoom liggéey bi ba suñ borom dem mu wàcce leen kon nag jëwri ñooyee Serigne bi nee na ñu gën leen a ñaanal ñoom tam suñ borom yokk li ngir mbaani foofee ñu nekk nangul leen liggéey bi nga xam ne moom lañ doon liggéey mën nañ cee ràññe wax dëgg Serigne Ibrahima Ngom xëy na rek yëpp daaw rek ñu fi doon ànd ak moom ku mel ni Baye Modou Mbaye Ngaye wax dëgg Serigne Diodou Sam ak ñeneen ak ñeneen xëy na ñooñu day ñoo xamante ni buñ fi jaaree yëpp ñu dem ci kii waaye ak ñeneen ñoo xam yàgg nañu ak ànd ak ñoom gis ñëpp wax dëgg Serigne ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax waaye suñ bi wax ne mi ngi sant mboolem xeeti maanaam sit yi nga xamante ni ñooy jàllalee wax bi ba mën a jàll
ndax waxe jappone ci lol ndax bu fekkone ni jallali wu nga xamanteni fi lay yam rek xayna ni liñ bëgg mu jall deug deug kon du jall lol nak dañ ci jital administrative serigne abdou hadid serigne abdou hadid mom buñuy door bis bi ba niñ koy jéxalé lepp ñokoy aan da ko kon am na ci ak tabu bu baaxa baax waye tamit ni sante sun ci faal mom tam wala du ba lay ñoon tam mo nga and liggey bi mom mo yor ci bobu nga live tv kon ñoom tam ñu leen sante baax sen taxaway kon dal sante mom dafa mënta wessu ciant ci togaay bi yag na xamna ñu gudde dañuy tank fofu rek bo rek sen tam ni ñu sante radio denno den ñoom tam japp nañ ci liggey bi ak yi nga xamni ñoo ci japp ñepp rek ba bay kenn japp le ci yepp rek ba la sant woon da mu ta yu sant sama ngeen jëri def yalla ci borom nam ba ci xam xam jëri def señ mam mor sant yi nga doon sant mbolem ñi nekkon di japp ci bës bi dañ leen di xamal da dañu am bokk yo xamanteni bi comme niko suñu mam mor waxe dañu deugal aya bobu suñu borom wax ci alquran ne waqtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu muy almutahibbina fillah bu yesi misra ay wa keur alhaji malik liñu waye señ bi bañu yegge ne señ bi bëgg nañu japp ci liggey bi lañ ko doon japp ad yiwe dañ ko dolli ndax wallahi yasin bama señ ba yonne indil nako adde jo xamanteni bi ñoom dañ na dañ koy tambli comme lool mam cerno di wax rek may jappone day lim deer waye day reey mom bu fekke dañ koy lim diko tuddu manam xeyna du sax duñ ko lim waye ñi ngi sant ñepp raal daayira mu jahidi nak rawati na wax deug ni daayira tasawur sihar bi da ko gis xamni japp nañ bu baakha baakha baax day rete sawru sihar ahfad wa ahbab yi ñepp dal gis nañ leen señ bi dal neena sant nañ ñepp bay bu ben daayira ko kuñ limul rek ñu xamni maam jotaay bi moko laaju jox señ abdullah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bokki julit yi ñu ngi leen di nuyu ñu bu gëna sel ñu yobul islam assalamu alaykum di sant ñepp ci teway bi ak taxaway bi nga xamne taxawal nañ ñu ko ci suñu bis bi ba yewé ni wax deug yalla tant gi kawé na lool xamnañ ne kenn ku nekk amna lo bayyi ngir ñew and ak ñun ñu fàttali ko Serigne Mame Balla santale ko Serigne Touba loolu nag bis bi moom dañoo amul lu dul moom moo tax ku bàyyi ngir moom rek gis nañ la bu baax teg nañ la ko kawe di ñaan nag kenn ku nekk yitte ji nga xam ne moo nekk ci sa xol ak ci sa ginnaaw ak ci sa kanam suñ borom mi nga xam ne moo mën a faj yitte mu fajal la ko dakk sëñ bi wax ñu ñaanal ñëpp kenn ku nekk liñu sa aajo ci luy doxal l'islam suñ borom mottali la ko te yaakaar na nit ñoom yëpp loolu rek mooy seen yitte li tax ñu yëkkati kàddu mooy xol bu sedd rek waaye liñ ñiñ doon wax loolu liñ wax doy na sëkk soñi mat na sëkk ku njëkk a tàmbali ci bàyyi noonu yéen ba ci Serigne Mame Mor ñu dëraan li ñu wax lépp mat na di sant it Serigne Moustapha Gueye mii bu baax a baax ci taxawaay bi bis bi moom bisam la fu mu ko seqali da koo seqal yow rek waaye bisam la ndax dañ ko fee fekk te ñun la ma waxoon rek mooy ci laa nekk garab bu ma fekk Serigne Bassir jëmbat ko dama koy suuxal waaye dama ko ma ñu koy sant bu baax di waxit ne dañoo jot ndigal loo xam ne am na benn jëwri ñu ko jotoon a wax waaye waxaguñ ko woon ñëpp
digal la moy serigne cheikh mbacke mom serigne ismaïla ñi nga xamne mo doon khalifa mamour diara daf ñoo wo ci bi barax lu ñu doga ter keur mamour diara gep wax ne dafa bëgg ñu dajalé ay adiyé adiyé yo xamne keur mamour diara lay jëm ak keur serigne touba li jëm keur serigne touba sax dafa waxone ne mom jabotu mamour diara la koy bayé kep ko xamne sutu nga ci mamour diara goor bu nek na nga def djuni jigen bu nek na nga def djuroom témèr waye mu sasar ñu ci liggéey ba nga xamne mom nañu liggéey mamour diara muy jumaaña parce que yene agalé bu wax ñu ne keur bu nek na nga indi nangam man nak ke seigne mamba la mu sas ñu ab million bobu nak mat rek la ci soxla ta li nga xamne mom lay matay lu yomb la ñi nga xamne ñom lañu tut seigne mamba kenn ku nek bu defon ñaari jund rek dara mat waye ku man lu upp ñaari jund ngir yu balé sama romit nga def ko ñu koy sante ñep ta di len ci wo bu baax ta dafa wax ne buñu woré ba ci suba ga lañ ko wara jébelé ci buñu woré ba ci suba ga lañ ko wara jébelé ci lool motax ñu bëgg niko señ bi diglé da niko señ bi bëggé ñu fass ko yéne défé non ndax ñi jitu liñ wax rek ño joxe suñu bokk ko joxe sa bokk mo wutul sa bokk dara sant nañ bu baaxa baaxa baax ci yitté ji sax sant nañ bu baaxa baaxa baax ci yegg yegg bi nga xamné mom la talibé am wax dëgg yalla lu fi nekk rek ñom la liñuy sant ni yépp ba mënuñu téyé suñu bokk lépp manam li suñu mam mor doon wax rek mo fi nekk dafa am suñu mam ji am yitté jo xamné dafa demon ci Serigne Touba ne ko dañ dama gis ñi nga xamne ñom lañu yalla boole ñi nga xamne ñom lañu yalla boole appelé wu manam ñu do ñu melni ñun doon ay julit doon doomi gor ba nopp di jël seen ñax di ñu ko jox lolu de man jaaxal na Serigne Touba ne ko yow de li nga xamne mo la ci war moy rek manam wulli nañ ngus mom wulli nañ ko mom Serigne Touba moko wulli la ca dess nak moy fexel ba bu ta dugg rek bu baña nax sa bu baña yaq ta ñun mom fas nañu jëne lu ñu lo xamni way sekk na ko ñun rek Serigne Touba xamnañ yegg nañ ni Serigne Touba tax nga defal niko nga def ko ci ñun tay mom lañ koy séré kon ñi ngi sant ñepp di gëreel ñepp lay jégg lu baax billahi sa suudu boy cheikh mamour qadi allah wajju sa suudu boy bu ko kenn diwul ban dara ko def bo la ñaan ko ñun ñepp ko man tay baaxu ko mënul lañ ko am parce que def ko ndax seen bi may jéggi ko parce que dag gadd seen kër yi kër passif la nañ dox ci passif ak passos am nañ ñi di doxay nañ ko yok nañ ko yok bu baax ndax li seen fall wax lu leer la seen mu bay wax ko ñu ñep wax ba mbal ki na dal lañ xam kim do daw nax kenn daw jay kenn ginaaw ba neen ndax le cheikh ibrahim fall am su ko am na vie may am seen bu def fan ndab di ko fa jëkke nañ ko laax mu bokk ñu ba xam ñu fan lañuy dox ak ci fu toll kon ko sala ba nga jéglu ñep mané ni ko sëriñ bi waxé yeen ñep ko dégg ndax kun fi doon tag sa mam nga wax sa gal kon li sëriñ abdou allahane mbacké di wax moy liggéey bo xamné dafa jëm ci kër sëriñ touba ak sëriñ mohammed mom soxna jaara jigéen ak goor ak mag ak ndaw ak képp koo xam ne séq nga ca sànq yëkkati addi yi jëlee Serigne Touba jox ñëw jox ko Serigne Abdoulaye waat naa ci yàlla dootoo am tànk yu metti ku ko ci wedd nag toogal fi nga toog lii ñëw a ngi ñëw sa kaw ñëw leen ndax lii daa war a mat nan ko fasoo comme ni ko Serigne bi waxee képp ku dem na nga ko yóbbaale ndax léegi li yomb na wéef yaa ngi fi orange mané yaa ngi fi boo amul jotug ñëw boo woowee sëriñ bi wala nga woo ki sa ci sëriñ bi da nga ko mën a yónnee ñëw leen ndax li ñu sëriñ bi defal ëpp na loolu ku ci nekk yëre ba nga sol boo ko seetee ëpp na ñaari junni kon li sëriñ bi laaj ci ñaari junni sax daw na ci taalibe ndax li ñu sëriñ bi defal danoo jomb mag ña doon daan jël seeni tànk di dox ba xomaag di fekk Serigne Touba tey fi di toog la ñuy toog Serigne bi dina fi fekk kon li Serigne bi bëgg war nañ cee nekk
jeul ngeen def baax jeul ngeen def kon ñu dégg ko non rek ko dem kenn ku nek nga yobale ko rek yegg na dal bëgg na buñ waré ba ci suba ga Serigne Cheikh Ismaïla million bop laaj dana ko yépp inshallah bëgg nak ak ko jëpp rek inshallah kon ñi ngi sant ñepp rek gërëm baax jox Serigne Mamour li nga xamni mo nek Serigne Grand kilo ko jotta bu ñaanal ko lo jëyé ko jotta yagg jëri السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم لين دي نويو دي تور سيريس دي في توغال مامو سوخنا دي جيتال نيو بي نك سي سما نجابوتو بوب جي ما فك نلا كي تو بسنا بلاك ني نلا كي تو بسنا سنجاب دوم ني سن مامبا لا مي ني اك ني نياندو نيب amna non de ak tantam nak andal ndax wax deug bu fekkone tane bi ñu seen bi indi bi ma mundu fi yebal dañu fef dañ fay fek am lecc kon da nga am jax buñu fekkone ak reero da nga am jax wa yalla da dogal niñ ko bëttoon biñ axé non rek lañ dem ñen rek muy ak jup ak jubal lool nak kon xana li jëlis rek moy jima warlu ak ñaan go xamé ni señ tuba da ñu koy nangul bat kepp sunu tugalo moy mamo soxna da comme dal jepp yitte jo xamne way yitte wona dem gën ci mom yalla nako ci yalla tek mu am ko nim ko bëgg sant nañ gën gërem nañ ñaan rafet ka fa nañ gën taxway lo ci la doxé ci gën ci té ñaan mu yag tax té yalla ci man la fa taaj yépp ci bat kepp mamo soxna da jëri jëri jëri